café Touba Soxna Ami sell neex te wóor ñu ngi nekk route nationale Kër Mbay Fall en face mur Poulailler seen numéro 77 427 86 21 wala 77 508 33 23 jërë ngeen jëf. bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen waxtaanu koor tey nag ñuy ñëw ak yéen ci sakaatul fitri wolof naan ko muurum koor nag lu tax ñu tuddee ko sakaatul fitri moom xam ngeen ni mi ngi war ci bu koor gi jeexee ba ñu dugg ci suuru iidul fitri bi loolu nag moo tax ñu tudde ko sakaatul fitri moo tax ñu naan wa summiyat bi salika li annaha tajibu bil fitri min ramadan maanaam bu ñu bàyyi ko ci ramadan ba dugg ci korite muy weeru korite woowu ñu koy wax weeru sawal dañ koy wax iidul fitri muy feet gi nga xamee ne ci la ñuy feetoo ci bu ñu génnee ci koor gi moo tax ñu tudde ko noonu muy sakaatul fitri nag dañoo wax ne dafay laabal bakkan te day laabal yaram nekkul loo xam ne ni dañ ni xaalis rek nga koy génnee déedéet bu ko defee bu njëkk bi mooy ab atteem ak lan mooy dalilam ci alquran ak ci sunna ab atteem mooy dafa war sakaatul fitri waajibatun ala kulli muslimin ngir jële nañ ci abdullahi ibnu omar radiallahu anhuma mu wax ne yonent bi salallahu alayhi wa sallam farataal na sakaatul fitri boobu ñu koy wax sadaqatul fitri mi ngi ko farataal ci ramadan ci weeru koor la ko farataal moom nag mi ngi tolloog li ñuy wax saa nag am nañu wax ni 2 kilo ñi ne kilo liibar ñi ne kilo liibar ak genn waa liibar waaye daal boo génnee 2 kilo daal jàppal ne génne nga moom lu mat benn nag mu bàyyi ko ci tàndarma wala pepp mu ñuy wax pepp saxiir wala bu dee suñ jamono ji nga xam ne ceeb la ëpp lu ñuy dunde wala pepp bu ko defee nag dana war ab jaam dana war ab gor dana warit góor dana war jigéen dana war ku ndawe dana war ku mag ci mbooleem jullit ñëpp nga xam ne nekk nañ ci diine lislaam daal muurum koor moomu war na leen kon sakaatul fitri mi ngi noonu dees na ko waxit sadaqatul fitri wax naa som bi léegi nu mu war a toll ñi ne kilo liibar wala kilo liibar ak genn waa liibar wala 2 kilo ci lu ëpp ci waa dëkk booba ci li ñuy dunde ci loola lañ koy génne bu fekkee ñooñu pepp la ñuy dunde ñu génne ko ca bu dee ceebit ñu génne ko ca même bu fekkee tàndarma la ñuy dundee ñu génne ko ca dana warit ci bépp jëmm mu génne ko waaye mu génneel ko képp koo xam ne nii ab dundam moom la war moo xam muy soxnaam wala muy ab jegeñaaleem boo xam ni bokkut ak soxnaam waaye dañ ko koo jox moo xam kuñ ko dénk la mu nekk ci biir këram wala mu nekk papaam wala mu nekk yaayam wala mu nekk ab jaamam dañuy wax ni ba ci mbindaanam mi nekk ci biir këram sax di fa liggéeyee nga xam ne moo koy dundal moom da ko koy génneel ndax dañuy wax ne fa inna sadaqatal fitri tajibu ala sayyidihi moom jaam boobu muurum koor moomu ab sangam moo ko war a génneel ndax ab jaam moom dañuy wax ne saraxe waru ko lu dut saraxe boobu muy def ci muurum koor laysa fil abdi sadaqatun illa sadaqatul fitri ndare rek saraxe boobu nga xam ne moom lay def ci mbuurum koor dañuy wax ne du war kudul ki nga xamee ni wax nañ ni am na lu mën a dunde ci bis bi ba mu des kooku lay war koo xam ne am na lu mën a dunde ci bis bi ba mu des
nga xam ne ay aajooy bisam bépp daal li ci munta ñàkk lépp am na ko ba mu xam ne wóor na ko dana dund ba mu des ñu ne kooku lay daal di war. bokk na ci ñi nga xamee ne muurum koor war na leen mooy kooku faaw mu nekk ci diine lislaam kon du war ab yéefar kon moom dañuy wax ne ñaari sart rek la am mooy jullit bi ginnaaw bu nit ki nekkee jullit mu am lu mu dundub bis ba man koo desal rek moom war na la waxuñu mu am dundub ñaari bis wala dundub ñetti bis wala dundub ñeenti bis bu xasee ba nekkub jullit nga xam ne bis bi nga xam ne mooy bisu feet bi muy bisu korité bi am na lum dunde ci bis bi ak lum dundale njabootam ba des rek muurum koor daan na koy war. xikma bi nga xamee ne nag moo tax ñu farataal ko wala ñu waral ko ci nit ki mooy day laabal aji woor ji kooram googee noonu da koy laabal mima asa an yakuna qad waqaa fiihi fi siyaamihi min al laxwi wa rafas maanaam li nga xamee ni amaana mu tàbbi woon ci koor ci ay caaxaan ci ay mbóorante yoo xam ne ni nit ki woor waru ko woon a def moom mu def ko ci wax nañ ne bu génnee muurum koor mi loola day effacé wu da koy laabal kon mu nekk lu am solo. bokk na ci ñaareel ba mooy ixnaa'ul fuqaraa'i wal masaakiin xani su'aali fi yawmi al iid wa idxaali sururi alayhim li yakuna al iidu yawmu fara'in wa sururin kon bokk na ci ñaareelu xikma bi mooy suuru korite gi muy feet googu ñi nga xamee ne mooy fuqaraaw yi ak masaakin yi danañu yor duñu feetoo ba duñ génn benn yoon di laaj te boobaa da nga dugal ci ñoom mbégte waaye bisu iid boobu dana nekk ci ñoom bisu mbégte ak bisu feetu ci mboolem société bépp waaye dañuy bañ ko defee ñooñu nga xam ne mooy fuqaraa yi ak masaakin yi joxe gi ngay joxe muurum koor moom dana leen dimbale bis boobu duñu génn mukk di tàllali loxo danañ mën a toog seen kër di feetu bis bi comme ni nga xamee ne yow yaa ngi koy feetoo ak sa njaboot ngir dafa bokk ci sabab yi tax ñu farataal ko wala ñu waral ko ci jaam bi te ñu jële ko ci Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na muurum koor ngir aji woor ji mën a laab ci caaxaan yi mu doon def ak ci mbóorante bi mu doon def ci bokkut ci weeru koor waaye ngir lan ngir ñu mën a leel miskin yi ak fuqara yi kon loolu ñu xam ko ndax loolu dafa am solo lool ndax nit ki bu fekkee sunu borom subhanahu wa taala dafa am lu mu farataal ci moom te doomu aadama matut am ay rëq-rëq yoo xam ne dana ko ci def te warut ci woon a bokk ci koor ñu ne la lii kat waral nañ ko ci yow ba boo ko génnee nga mën a laab sa koor laab loolu dafa am solo waaye ñu ne am na ñoo xam ne ni dañoo ñàkk te bu ñu kooree ba génn koor bis booba day bisu feet day bisu mbégte kenn wërta mer kenn wërta nekk ci njàqare nga génne ko jox ko ñoo xam ne nii ñoom doon nañ am njàqare lool ci dundal seenu njaboot nga jox leen ko mbégte moomu ngay tàbbal ci ñoom ci seeni xol rek loolu rek jar na génne ko ñaareel ba mooy wala ñetteel ba mooy da ngay feeñalit maanaam sant xéewalu borom bi subhanahu wa taala maanaam jaam bi day feeñal ak cant ci xéewal gi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala defal xéewal googu mooy lan mooy matuk weeru koor mu fekk ko taxawe ko def ca lu baax ba jeexal ko mu daan ne naa génne lii ngir lan ngir sant borom bi subhanahu wa taala kon ginnaaw ba ñu waxee bu njëkk ba te mooy laabal ak kooram ñaareel ba mooy nga fexe ba ñu ñàkkoon doylu ci bis boobu
ñetteel ba nag mooy isaaru sukkuri nihmatillah maanaam jaam bi feeñal gi nga xamee ni mi ngi koy feeñal cant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal gi mu koy defal te xéewal gi mooy itmaami siyaami sahr ramadan mooy fekke gi mu fekke weeru koor woor ko ba àggale ko loolu rek xéewal gu mag la mu man koo taxaweet man caa jëf-jëf yu baax ci weer wu tedd wi loolu kon doy na rek ak cant yàlla waaye doy na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax feeñal ci xéewalam yooyee te mooy joxe gi nga xam ne yaa ngi koy joxe muurum koor kon loolu nañ ko bàyyi xel baax kon ñetti xikma yooyu boo ci jël rek jar na joxe ko mooy li mu doon def ci weeru koor te bokku ci mu mën koo laabal waaye ñi nga xamee ni yàlla day na natt ñu ñàkk waroon di génn di laaj nga jox leen bañ mën a doylu mën a feetu beneen bi ci des mooy jeexal gi nga jeexal weeru koor nga di ci feeñal sant borom bi subhanahu wa taala te ñetti ikkam yooyu benn bu ne da cee daal di bokk beneen ba ci des mooy ci lan lañ ko war a génne defe naa waxoon naa ko léegi jërul ma ciy baamuwaat waaye daal nañ xam ni lu ëpp ca waa dëkk ba lu ñuy dundee moom rek lañ koy génne moo xam muy pepp wala muy ceeb wala muy tàndama lu ëpp ci lu ñuy génn rek bu la neexee muurum koor mi ngay joxe nga séddale ko mbooloo bu la neexee nga seet kenn koo xam ne ni ku ñàkkalaat nga fab ko jox ko ndax nag mënees naa xayma ñam woowee nga waroon a génne def ko xaalis wala def ko laneen loo xam ni bokkut ak aw ñam loolu moom boroom xam-xam yi dañ cee wuute am na ñu ni du doy mukk ñuy xayma ñam woowu maanaam di ko def xaalis ngir loolu dafa wuuteeg li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle te dafa wuuteeg li nga xam ne moom la saxaaba ya doon jëf ñu wax ni saxaaba ya nekkoon nañ di ko génne ci aw ñam ngir muurum koor jaamu yàlla la boo xam ne des koo farataal ci nit ki ci ay xeet wala ci xeet yoo xam ne lu ñu ràññee la te mooy aw ñam kon du doy ñu di ko génnewaat ci beneen xeet bu dul ñam ndax bañ ko waxee dañ koo farataal dafa war ci nit ki mu génne ko ci lu ëpp ci lu nit ñi dunde cité ci tàndarma cité ci ursu cité ci demee ni mboq wala daal xeeti sëb yi nga xam ne daal aw ñam daal lañ ci cité kenn cité wu ci alal ñenn ñu ne sukkandikoo foofu ne jamono yooyu alal amoon na te tudduñu alal ginnaaw ñam rek lañ tudd kon du doy mukk nit ki di ko xayma naan lii la war a jar li wala ba tax mu bëgg koo génne ca loola déedéet mu bëgg koo génne ca njëgga ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon saxaaba yi defuñu ko woon ñoom dañ ko daan génne ci aw ñam la ñenn ñi sukkandiku ba wax loolu ñeneen ñi ci des nag rawatina suñ borom yi xam-xam yu mujj yi ñoom dañoo gis ni ginnaaw nit ki boo ko joxoon pepp wala nga jox ko ceeb da koy génne dem di ko wecc ko ji def ko xaalis ngir li sababu maanaam sakkaatul fitri bi te waxoon naa ko bokkoon na ca maanaam hikma bi tax mooy ñu fexe ba fuqaraa yi ak miskin yi suur boobu ñu am lu ñu dunde te boo leen ko joxee dañuy waraat di ko weccax ndi ko ci xaalis ngir am lu ñu dunde ñenn ñi kon ne nga yombal leen ko defal leen ko xaalis waaye loolu nag am na boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu woon ñu bari dañ koo bañ waaye suñ boroomi xam-xam yu mujj yi moom ñu bari daganal nañ ko waaye ala kulli xaal daal saxaaba yi moom defuñu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it defu ko woon maanaam buñ ko daan joxe ñoom ci ñam rek lañ ko daan joxe waaye nag ginnaaw hikma bi bokk na ci ixnaul fuqaraa wal masakin xani suali fi yawmil iid maanaam fexe ba ñoom ñu doylu ci bisu iid bi ngir bañ a dem di laaji kon nga defal leen ko loolu defe naa it dara newu ci ko defee ñoo ngi guddal pour mu gàtt rek ñu yemale ko foofu waaye tënkaat ko tënk bu gàtt ñu wax ni muurum koor lu war la ci bépp jullit moo xam muy góor moo xam muy jigéen moo xam muy ndaw
boo xam ni am na dundu bis rek murum koor war na la loolu ñu bàyyi ko xel ba noppi ñu xam ni xikma bi tax maanaam ñu farataal ko ci nit ki mooy dana laabal aju woor ji yi nga xamee ne daan na ko def te bokkut ci koor te ba noppi dana feeñal xéewal gi santu borom bi subhanahu wa taala ci xéewal gi mu ko defal ba noppi dana fekkoon ñi ñàkk seen ñàkk googee mu tàq ci suur boobu mu fexe ba ñàkk googa denc ci ñoom ba duñ génn di laaje li nga xamee ne nag moom lañ koy génnee mooy lu ëpp ci waa dëkk boobu la ñuy dundee ndax nag mënees na koo xayma moom ñam googu génne ko ci laneen lu bokkut ak tàndarma wala pepp wala ceeb loolu nag am na ci borom xam-xam yoo xam ne dëkkuruñ ci waaye suñuy boroomi xam-xame jamono yu bari nee nañ ginnaawu li nga waxoon ne moo taxoon ñu di ko farataal mooy fexe ba ñi ñàkkoon am te boo leen ko joxee day koy dem di ko wecc ko ci laneen kon mën nga koo def ci xaalis kon lii lañ leen indiloon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.